auzu billahi mina seytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen waa Daaru Salaam Chifaou ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm ko defal wér xéewal yaatu defaroot nag àllaaxira di ñaanal mboolem waaye ma nekk di ñu déglu ci àdduna bi biir réew mi ak bitim réew yéen ñëpp ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal defaroot nag àllaaxira tey nag ñu ñëw ci yéen nag njëriñu basmala muy bismillaahi rahmaani rahiim waaye bala ñoo commencé dañuy nuyu di siyaare ku baax ku yàlla baaxal ñu koy wax maître Fall di avocat nit ku yàlla baaxal la moom daal moo xam lu mu bëgg rek yàlla na ko suñu borom defal yàlla na gudd fan te wér defaru àdduna ak àllaaxira ñoo ngi koy ñaanal moom maître Fall di ñaanal tamit suñu yaay Xadi Mbay ju baax suñu mag sax lay wax Xadi Mbay nekk na ca Ndakaaru ñoo ngi koy siyaare baax moom it di ko ñaanal taxawaay bi rafet na loolu mu gudd fan te wér moom it soxna Xadi Mbay ñoo ngi koy siyaare baax tey nag ñu ñëw ci njariñul basmala bismillaahi rahmaani rahiim nag mooy lépp waaye daa am ñu fi laajaat ci njariñul basmala waaye njariñul basmala yi ma la jox booy xool daanaka li war a ëmb ci doomu aadama bi lépp ëmb na ko kon bismillaahi rahmaani rahiim lu jar a gëstu la lu jar a xam la te lépp nag ay njariñ la rek te bismillaahi rahmaani rahiim yomb na lool jullit bi ginnaaw bi ñu sant yàlla jullit Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ñu ne bismillaahi rahmaani rahiim de boo amee soxla bu të danga koy jàng 111 téeméer ak fukk ak benn boo gisee ku feebar danga koy jàng 66 fois tëful ko ci ndox jox mu naan booy dugg fi béréb te bañ seytaane gunge la fa da ngay wax bisimilah booy lekk tamit wax nañ bëgg nañ nga wax bisimilah boo bañee seytaane lekk ndox yow ak boo bëggee ubbeeku tamit ci wërsëg moo xam ci lu mën a doon da nga jàng bisimilah rahmaani rahiim 777 fois da ngay jàng bisimilah rahmaani rahiim boo bëggee ubbeeku 777 fois bayre nag ku ko bëgg moom it da ngay jàng bisimilah rahmaani rahiim 333 ku bëgg bayre da ngay jàng bisimilah rahmaani rahiim 333 boo gisee kuy mer tamit koo xam ne day faral di mer xolam di tàng mën ngaa jàng 333 jooju bisimilah rahmaani rahiim tuflu ko ci ndox jox ko mu naan day joxe tur bisimilah rahmaani rahiim day joxe tur day tax tamit nit ñi jox la cër loolu nag boo ko bëggee yaa ngi koy jàng 1111 fois 1111 fois ku koy jàng bisimilah rahmaani rahiim suñ borom dana jaamam ni dana lay jox cër te tamit da ngay am tur ba amee soxla nag bu të soxla bu të lool bu jafe da ngay jàng bisimilah rahmaani rahiim 12000 waaye 1000 fois yoo jàng da ngay julli ñaar rakka ñaan sa soxla 12000 bisimilah rahmaani rahiim ngay jàng waaye boo jàngee 1000 da ngay julli ñaar rakka ñaan sa soxla boo bëggee mucc nag ci lu mel ay damm-damm ak rëq-rëq da ngay jàng bisimilah rahmaani rahiim 33 fois saa boo julli farata nag nga koy jàng booy jaay tamit bëgg njaay ma gaaw a jar 33 boobu boo ko dee jàng ci njaay ëff ko ci suñ borom dina def njaay mi gaaw a jar muy 33 basmala sooy wuti dara wala sooy wuti dara daal loo xam ne danga cee soxla lool wala nga bëgg lu moo xam xeetu këy la moo xam lu ma doon da ngay jàng bisimilah rahmaani rahiim 210 fois sooy wuti dara te bëgg caa jot da ngay jàng bisimilah rahmaani rahiim 210 fois nga ëpp ko ci say loxo suñ borom boo demee ci la nga lijjanti suñ borom dana ko teg say loxo ku ne ci kaso tamit dis na ko ñaanale bisimilah rahmaani rahiim 666 fois ku ne ci kaso des na ko ñaanale bisimilah rahmaani rahiim boo bëggee mu génn 666 fois boo bëggee sax ci biram nag da nga jàng bisimilah rahmaani rahiim juróom fukki yoon muy 50 booy tukki nag te bëgg a dellu si booy génn sa kër da nga koy jàng 114
kon kuy tukki te bëgg a dellu si waat sa kër da ngay jàng bismillah rahmaan rahim 114 fois téeméer ak fukk ak ñenant boo bëggee sax ci béréb nag saa boo àggee ci béréb bi ngay commercer da nga ko fay jàng juróom fukki yoon boo bëggee nag suñ borom jox la wërsëg wu rëy boo xëyee bésub dimanche bu jant bi fenk ginnaaw boo julli si ba pare diggante bi jant bi fenk rek nga xam ko ci bésub dimanche da ngay jàng bismillah rahmaan rahim jaysun muy 313 boo ko jàngee pare nga teg ci ayatul kursi ba pare nga tëje ko salaatu ala nabi téeméer nag lay doon nga koy tëje salaatu ala nabi bi boo bëggee suñ borom jox la wërsëg bu rëy boo xëyee dimanche bu jant bi fenk da ngay jàng bismillah rahmaan rahim 313 muy jaysun ndax lim boobu ñoo xare woon Badar ndax lim tamit dafa am solo ci wax yi boo ko jàngee 313 yooyu nga jàng basmala yi daal ci teg ayatul kursi yu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméer kon loolu lañ andi woon ci njëriñu bismillah rahmaan rahim xam naa nag dañ ci indiwaat leneen tey bu soobee yàlla incha allah bi ci fan yi rek kon di leen ñaan tamit ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube di leen ñaan a defaroon nag àllaxira ñëw leen siyaar baax